dañ ko yónni woon nee na moom mu jaawale yoon bi fekk benn safa mun na ko man de fee laa jëm. léegi bi mu ne ko damaa réer. léegi safa mi ne ko ñëwal ma yóbbu la. léegi bi ñu ko ñëwoon yóbbu léegi ñoom fi ñu ko jàppee woon kooku moom jot sequt ak moom dara moom. mais xamuloon ki ko noonu kaay ma yóbbu la. ah. xam na ko wala xam ko. non moom xamul xale bu góor bi. léegi bi mu ñëwee moom lu mu wax xale bu góor bi chauffeur bi lan la ko wax sa rakk bu jigéen boobu lu mu ko wax lu mu wax. chauffeur bi dana ko damaa bëgg nga yóbbu ma fi ma dëkk. daf ko doon jël course wala dafa ni ko woon rek yóbbaale ma. non moom xale bi moom bi mu expliqué nee na da ko fekk si yoon bi muy wax ak benn maire. pour di ko laaj koñ bi mu jëm. kan moo doon wax ak maire bi. moom sama rakk bi. moo doon wax ak maire pour mu tegtal ko fan la jëm ndax dafa réer. waaw léegi nag chauffeur bi ñëw fekk leen ñoom ñaar ñuy wax mu taxaw. léegi tey mu ñëw taxaw daani ko ñëw ma yóbbu la fi ñu jëm. léegi tey moom bi mu xale bu góor bi ñun police yi mooy bu guddi jotee ni ñuy def di woo si koñ yooyu noonu. ñun ñoo gis xale bi. daani ko léegi tey kii sa lan la ne xale bu góor daani ko kii sama jabaru rakk la. bi nga ko sa jabaru rakk la mu daan ne ko sa rakk la mu ne waaw. lan lañ wax ñoom ñaar ba mu yéeg ci oto ba yóbbu ko. non ñun loolu moom dese na maa leer man. ndax man sa rakk bu jigéen lu mu la wax moom. moom daf ne ma damaa kaa wax yóbbaale ma. moom ñun téye ak ñoom xale bu góor bi ki ñu ko fekkee. doonul benn. xale bu góor yi ñu téye ñoom ñett lañ. nee dafa demoon si bitig bi di jënd lépp leef. léegi bi mu jënd lépp leef bi xale góor daan ne ko daal di léegi tey mu ne ko dugal si biir. wax ko sa rakk bi. wax ko sama rakk bi ne ko dugal si biir te xale bi mineur la fukki at ak ñaar rek la am. fuñ ko ne dugg fa. si biir bitig bi. léegi bi mu ne ko nañ dugg si bitig bi mu lànk. lu tax ñu wax ko dugg ci biir bitig bi. non man xaw ma man moom affaire bi moom bi affaire yi amee noonu. man si la ma affaire yi la ma wax loolu moom. léegi tey bi ma waxee loolu daan nee na mën na ko duggal si bitig bi woo yeneen ñaari xale yu góor. léegi ñaari xale yu góor yooyu nag ñoom jàpp nañ leen. léegi daf leen a xàmme wala ñooy ñetti xale yu góor dafa xamante woon ak ñoom wala xamu leen sa rakk bu jigéen bi. non dafa mel ne xamante woon na ak ñoom. waaw ndax ñoom soriwul dara fii rek la xale bu góor borom bitig bi. soriwul fii dara. léegi tey nag si affaire bi si la loolu amee. léegi biñ ko nee dugal ci biir bitig bi. non biñ ko dugal si biir bitig yi après ñun yóbbu woon nañ ko hôpital. di def résultat yi ñoom ñëpp ñoo ngi ñoom moom. ñu àgg ci moom. waaye man moom non man affaire loolu lépp daal man leeruma moom. mais bi ngeen ko yóbbu hôpital lu ñu leen wax. waaw si lañ ko yóbbu hôpital bi ñu yóbbu hôpital daal dañ ne ñii moom faaw ñu jàllale leen. ñun loolu lañ teg suñu loxo ne tee leen seen téléphone. après ça buñ leen àtte ñun dinañ leen woo. mais waxuñu leen àgg na ci say rakk bu jigéen boobu. non affaire yi daal ñoom yëpp ñoo ngi ñoom moom. ok léegi de xale bi. waaw. dana xale bi mineur la daal. fi at ak ñaar rek la am. même bu dul dara sax mooy loolu daal. dañ leen a fekk dañ ko fekk ak xale bu jigéen bi ci ak ñetti xale yu góor ci biir bitig bi. non fekke wuñ ko de xale bu góor bi ñu ko njëkkoon a fekke mu ñàbb ko. kooku moom la ñu yóbbu woon yoon waaye kooku bàyyi nañ ko ndax kooku. lan mooy ñàdd. ñàdd mooy lan. dégg nga. ñàdd mooy lan. dañ ne luy loolu. xale bi ki ñu ko fekkee mu yor ko. d'accord. policier dañ ko fekke woon ki ñu yor waaye kooku noonu moom sequt ak moom dara moom. kooku moom bàyyi nañ ko. waaye après bi ñu jàppee xale góor yooyu noonu si la kaa boobu daal doo ko feeñ. fi ngeen leen fekk ak xale bu góor boobu noonu ñu bàyyi moom lu ñu doon def foofu wala. ndax mën nga dañ ko fekke mu yor xale bi rek. ci fi ngeen leen fekk ñoom ñaar rek ñoo fa nekkoon. waaw ñun fekke wuñ ko de policier bi moo ñëw ànd ak xale bi indi ko ba si ñun. daan ñu koy wax daan ne kooku moom jàpp nañ ko mi ngi tribunal. mi ngi fee police. léegi bi ñu ko yóbboo police après ñun si lañ demee bi ñu demee ñu lijjanti ko enquête ñu xam ne kii sequt ak moom dara. après si lañ ko bàyyee moom. waaye nag ci lañ jàppaat ñeneen ñett ñooñu. waaw si lañ jàppaate yeneen ñett bi ñu jàppaatee yeneen ñett si la affaire bi doog a feeñee. mooy affaire viol bi quoi. xaw ma nag viol bi moom am na xaw ma amagul. ndax mais nag comme yéen yóbbu ngeen ko hôpital war ngeen a xam jox leen résultat yi xale bi àgg nañ ci moom wala déet parce que nee nga ñetti nit donc la àndal loolu lañ fekk muy dugg ci biir bitig bi ñu ne ko duggal ci biir bitig bi. waaw résultat yi lu leen wax. noonu ñu résultat yi moom jotaguñ si moom. jotagu leen ci mais jàpp nañ ñooñu ba yóbbu leen fan. jàpp nañ leen ba yóbbu leen jàllale nañ leen fee. police bu fee njaaree. te kaso ba. waa ci kaso bi waaw. yéen da ngeen a porté woon plainte wala porté leen woon plainte noonu daal jël nañ xale yi ñett ñooñu yóbbu leen. waaw ñun porté ñu woon plainte de après daal bu ñu mujjee woo xale bi enquête ko daal man jour bi ñuy enquête yooyu man deew ma woon moo tax. xale bi ñaata at la am. xale bi fukki at ak ñaar rek la am. ok léegi bi mu demee woon Darou foofu ngeen ko yónni woon moom bi mu ñëwaatee foofu lan moo fa xewoon parce que foo wax nga ni chauffeur bi daf ne kaay ma yóbbaale la. waaw moom loolu la ñuy wax waaye chauffeur boobu nee na moom da koo gisoon rek mu yërëm ko yóbbaale ko. waaye ñun moom
bi ñu defee enquête si la ñett ñooñ doog a feeñee. ñoo xam ne waaju defu ko dara léegi si lañ ko bàyyee. ci lañ xam ne ñett ñi daal am na lu ñu def ak moom. waaw. léegi sarak boobu anamu. sarak bu jigéen bi mi ngi fi. léegi mais ñee yóbbu nañ leen Jurbel mais cas yooyu dafay bëri lu muy am foofu wala. non man fii moom wax dëgg yàlla bii moom laa ci doog a dégg te affaire man jaaxal na ma torop ndax kii xale la. ëppul sax ci man. waaw. mais ñett ñooñu mosoon nañ xamante sarak bu jigéen bi. non moom laaj ngeen ko ndax amoon nañu relation amour wala ñu am relation donc seq yeneen quoi. non kii moom ay wàllum amour sax dafa teel si moom. wàllu amour moom teel na si moom. ñu ne en tout cas ñoo ngi si loxo yoon. après moom daal ñun ñoo ngi si lu ñu yoon liyee rek ñu xam. waaw mais nag comme yow sarak la war na laa wax loo xam ne moom lu mu seq ak ñoom wala ndax àgg nañ ci kaw wala déet parce que sarak la bi mu ñëwee yéen waxtaanoon ci loolu. waxtaan nañ ci ñoom waaye ñun maanaam daal xam wàllu yoon dafa xóot. waaw loolu moo tax après ñun bi si amee leen loo xam ne lu ñu gën a leer la ndaxte ñun yor doomi jàmbur lii daal xam nga lii daal dafa extendit si loo xam ne defu ko moom it dafa met waaw moo tax bu ñu amee si daal bu ñu sañoon daal moom nañ def liggéeyam xool ba xam waaw ndax ñun moom dem nañ hôpital ba pare résultat yi moom ñoom ngeen di xaar man jour bi ñu demaatee jour bi ñu demaatee woon man ànduñu woon daal. ku ma àndaloon. si boobu sama yaay la àndaloon ak sama papa. léegi lu ñu wax mère bi. non man bu temps yooyu dama boobu bi ma ñëwaatee dafa fekk ma génn. looy dénk nit ñi ñu bàyyi xel ci njaboot bi parce que xale bu jigéen bu am 12 ans donc ñetti xale yu góor ñëw ñu ko dugal ci biir oto ci biir boutique bi. vraiment loolu mbir mu doy waar la ba tey lii xew-xew ci. lan ngay gën a dénkaan ñu gën ci bàyyi xel. affaire yi moom métti na torop ndaxte ñun kii moom mineur la xale bu ndaw la. te affaire bi métti na trop ndax kenn ki am na ñaari soxna. nga am sa ñaari soxna nag bàyyi ko sa kër ga. topp ay xale ndaw di tegante ay dil di wootante affaire yooyu noonu loolu moom dafa métti trop. waaw ok sarak boobu bi muy dem yoroon na téléphone. non ñun fi gis mu wax dëgg yàlla moom mosuñu koo gis mu yor téléphone. ak man pour man mosuma kaa gis mu teg yor téléphone ndax man li ma fi nekkoon dafa temps yi dafa fekk ma génn. loo ci yokkaat rek. pour daal en tout cas daal ñu def yoon def seen liggéey rek. loolu daal lañu bëgg moom ndax kii mineur la ba pare affaire bi daal métti nañu toor sax. nañu dañ ko yónni mooy instant moo tax dafa tax ma gën a farlu daal. dëgg yàlla si moom. dafa tax ma gën a farlu. bañ naa ko man su may liggéey sax dama koy dénk. bul génn kër bu def nangam bul def nangam. man jour bi ñu koy yónnee sax man fekkuma fi. waaw tax moom sax man wax dëgg yàlla jamono métti rek waaye nit mënoo yor sa doom te doo ko mën a yónni doo ko mën a def dara. waaye tax na moom buntu kër bi sax nangatuñ ñu génn fi yàlla xam na ko ndax affaire yi fi ñu toll nii moom dafa doy waar. yow xale bu jigéen yaayam. maa yaayam waaw. loo ci mën a wax rek loo fekk ak loo ciy ñaawlu. man de wax dëgg yàlla affaire bi moo ma jaaxal moom ndax dama ko yónni woon kër nijaayam daal ko bés. waaw bi ma ko yónnee noonu. ba yaakaar ne foofu la nekk man fële moo di kër daan na ma xale bi da nga koo yónnee maa ne ko waaw. daan na ma foo ko yónnee fekk moom laaj na xale bu jigéen bi. fu mu ko yónni. wax ko moom mu laajaat fu mu ko yónni wax bi nekk benn. comme laaj kan la laaj. moom fële si xale bu jigéen bi. xam nga moo ko fii. bi mu laajee xale bu jigéen bi avant mu ñëw si man. laaj na xale bu jigéen bi laaj xale bu jigéen bi xale bu jigéen daal di koy wax ne bu nga ko waxee noonu li ma laajaat mu nekk benn na ma dama waaw xale bu jigéen bi li ma ko laaj loolu la ma wax. suñ ko yónni. moom la wax yëpp bu ñu ñëwaatee fi ma la yónni. lu mu ko wax. lan la wax ku ko indi ci yéen. lan la wax. moom lu mu leen wax. ki ko indi ci yéen lan la ko sa doom ji wax. soo ko yónni la di nga jikki wax dana ma foo ko yónni. ma wax ko fi ma ko yónni. fekk ko moom itam laaj na ko ne fu la yónni. mu daal di wax foofu moom ni bokk benn wax bi maa ngi moom. mu daal di ko kon dañ laa yónni woon ndax affaire bi jaaxal nañu loolu ndax xale bi tuuti la. fukki at ak ñaar kese la am. ñaari xale yi tuuti moo topp ci moom sama doom dina doo ko feral. keneen koo xamante ne juróom-ñaari at moom la am di ko commencé di jàng. moom dawul dem fenn nekk ci kër gi togg moom la xam. daal di ko yónni bi ma ko yónnee fii. moo daal di ko gis borom taximan guddi daal di réer. bu mu réeree daal ne ko dama am fu muy jëm te xam ko. ñu ne ko dama am fu muy jëm te xam ko. mu laaj mairie bi mairie daal ne ko dama laaj yooyu boo dee nga laaj yéen daal laaj xaar bi xam naa ko. bi borom taximan bi dawee dafa daw ba si yàgg mu ne ko fii nga ma yóbbu dëkk ma fi de. sa doom ja ko wax waaw. mu ne ko fii nga ma yóbbu dëkk ma fi de. mu daal ne ko damay réer bu ma réer par dinaa la yóbbu. bi mu defee noonu borom police bi xam nga dañuy wër guddi gi. ci li wër si guddi gi. mu daal di xale bu góor bi bëgg ko wut ko yóbbu. daan na ko parce que tombé bi wàccee ci oto bi bëgg koo yóbbu moom ñu ngi woo ndekete beneen xaritam. moom xale bu góor bi yor oto bi. woo ab xaritam. muy taximan bi. moom
waaw kay moo ko wut benn kër bu ñu ko yóbbu. pour dégg ko si xale bi fekk nag police yi daal di tourné daal di yem si ñoom. bu ñu yemee si ñoom na ko yow lu ngeen dox li mu daan kii xale bu góor bi na ko ci sama jabaru rakk la. mu daan na ko. waaw bi mu ko waxee ne ko sama xale wax kii sama jabaru rakk la. police bi daan na ko kaay nga war na seen kër boo demee bu fekkee sa jabaru rakk la dinaa ci xam dara. police bi daal di daw arrière. xam ne kii li mu wax ñu ut. police bi daal di koy jël xale bu jigéen bi daal di koy yóbbu. nan la def taximan bi. nan def taximan bi. bi mu ne ko kii sama jabar rakk la. taximan bi ko waxee ne ko sama jabar rakk la taximan bi dafa lànk mu xam ne li mu wax ko mu. mu bàyyi ko mu dem jàpp sa doom bi. déedéet ñaar ñëpp la boole yóbbu. ah d'accord. yóbbu leen police. yóbbu police fanaanal leen. daal di xëy daal di ñëw. moog sa doom bi ànd ak xale. waaw daal di police xale bu jigéen bi police na ko bàyyi de bi ñu ko bàyyi police na sama xale bu jigéen bi daal di ma ko indi ci kër gi. man bi ñëwee sax damaa tiit. xale bu jigéen bi dafa tiit ndax dafa biir kër gi soo dugg di ci ñu nëbbatu. ndax ragal yaakaar ne dañ koy dóor. te mu fekk mu defu dara dafa réer. bu ñu dikkee la ma ko wax bi ma ko waxee ne maanaam kii dafa jàmm dañ koy yónni moom. lu mu la wax waaw lu mu la wax. moom ku góor ki. ba mu dikkee nag fii foo ko yónnee woon ma ne ko dafa am kër mbokk bu ma ko yónnee. waaw dama waaw fi nga ma wax ne foofu lu nga wax ne moom nga ko yónni moom la wax ne ma comme ko yónni yële waaye da ngay ñëw bu demee comme que yaay waajuro ñu dem buñu demee bu digganti ko ndax kooku téye naa ko mu nga koy mu ànd ak magam papaam ñu dem buñu demee nag fekk bu génne ñu koy nax te xamuñu ci dara xamuñu ci dara xale mënoo koo jur ne duma ko yónni ñun tax instant bi ñu toll fi ñu génn fii ko ñu génn kër gi di def dara doom mënoo ko jur ne doo ko yónni yónni moom xañ na moom suñu borom xañ na moo ko dogal waaye doom mënoo ko jur ne doo ko yónni fukki at ak ñaar kër gi xale bi moom la xam xamul dara xamul génn xamul def lenn bu ma dee maa sax toog ci kër gi toog sa moom la xam xamul dara xamul def lenn ñi nga affaire bi ñu ko jur aka mënoo doon lu ñu jaaxal doo xamante ni xamuñu kaw la ñu jóge xamuñu si suñu jóge ñu jaaxal la nag lool sax nag moom kon daal su ma déggee dafa mel ni moom ñooñu dañ ko nax dañ ko nax moom koy ñun moom dañoo waar moom léegi bi ngeen paree bi ñu leen waxee loolu da ngeen a jël xale bi yóbbu hôpital waaw ñoom ñooñu ko yóbbuloo hôpital léegi bi ñu ko yóbboo bi ñu ko yóbbu wax dëgg yàlla ñu waxagu ni dara leen luñu leer wax dëgg yàlla waxagu ni dara ñu fekkee di baagantee ka dafa ko diggante ba pare man ñi dem leen jël toog mais daal ñooñu moom jàpp nañ leen mais xale bi fi ne yow bi mu ñëwee ci kër gi noo ko gisee bi mu ñëwee ci sa biir kër bi mu àndee kooku mu indi ko nan ko gisee xale bi nu mu mel moom wax dëgg yàlla fan yëpp dafa feebaroon moom feebar la defoon moom waaw dafa feebaroon moom diggante bi nga ko yónnee bi mu jógee sa kër ak fi nga ko yónnee woon diggante boobu yàgg na dafa yendu wala dafa fanaan wala lu mu def foofu déedéet di yendu foofu saanu dama ko yónni rek am lu mu doon jëli dongo waaw loolu dongo la loo ci yokkaat rek ma wax dëgg yàlla moom loolu moom la sama xam-xam ne wax dëgg yàlla dara moom affaire bi moom man jaaxle laa sax waaye wax